bëggee am suñu jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد المكين وعلى آله وصحابته وخير خديمه وأمته أجمعين. mbokki jullit yi mbokku taalibe yi mbokki université Abdoulaye Diop Bichri ñëpp ci 1 beeg ñi ci 2 beeg yeneen mbokk yi ci yeneen jataay yëpp ñu ngi leen di nuyoo jullit jëm ci ay mbokki jullitam nuyoo taalibe xaadim rasul jëm ci ay mbokki taalibeem di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi jiital ci kàddu yi sant yàlla sunu borom ci na mu gën a yelle di julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam yàlla defal ko ngën gaa teddi salaatu ak salaamu def ko ci njabootu boppam def ko ci àndandoom yu tedd yi ko doon gunge def ko ci mboolem kuy xeñtu sunnaam ba bis penc di taxaw waaye def ko ci jàmbaaram ji ko liggéey bu ko kenn mësta defal bu ni rafete muy Maulana Cheikh Ahmad Bamba radiallahu taala anhu xaadimu rasul. lu ngi ñaanal sëriñ Muntaqa Bachir mi tooge toogaayu xaadimu rasul yàlla na yàlla dolli ko wér dolli ko kartan yàggal ko lool ci sunu kanam Mbàkke Balla. di ñaanal mboolem njabootu Cheikhul Xadim gi di nuyu nag ci jataay bi kilifa yu tedd yi ci biir yépp di ci doore ñi sant Mbàkke di leen jox seen wàccuwaay. di nuyu sëtu seex yi yépp di nuyu boroom xam-xam yi ci jataay bi taraw nu fuuf dañuy teewlu di nuyu soppe yépp bàyyiwunu kenn góor ak jigéen mag ak ndaw di jéggulu bu baax na baax yàlla na yàlla matal lépp te àggale yéene yi ngi sant mbokk yépp kon xam naa ma ñëw dugg ci laaj yi incha allah ma teewlu ko te tontu leen incha allah kem sunu dégg ak sunu àlliwa ju gàtt lu ci jub nag ñu sante ko Cheikhul Khadim lu ci dëng nag man mii di wax rek la bu mbokk yi gën a jekku ñu jubbantil ma ko maa ngi sant ñëpp di leen tuubal di baalu ñëpp xaq di baal ñëpp kon bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullah. laaj bi ci njëkk bàyyi ko ci sunu mbokku daara Serigne Makhtar Silla muy laaj ñaari aayaat yoo xam ni ñu nga ca suratul Ahzab ca jeexital ga sunu boroom di wax. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما صدق الله العظيم. waaw yàlla day wax ci ñaari aaya yooyu ni kóolute al amaanata mooy kóolute responsabilité rek boo xam ni bu ñu la dénkee dara nga matal ko ba mat sëkk responsabilité boo xam ni li ñuy xaar ci yow yépp di engagement danga ko matal sëkk. sunu boroom nag di fàttali di wax ni nun de gaaral nañu kóolute googu chargé wu ci responsabilité sa digg ak sa boroom lépp mat waaw lépp mat amaana boobu nag nga xam ni mooy sécurité beeg di kóolute bi di responsabilité bi nun yàlla gaaral nañ ko sax montagne yi waaw gaaral nañ ko montagne yi gaaral ko asamaan yi gaaral ko suuf si waaw waaye ñoom de dañoo gàntal ndax xam nañu masuuliya bi ci nekk responsabilité bu rëy bi nekk ci war a assurer lépp lu jëm ci wàllu amaana fexe ba ñépp am sécurité am kóolute ñoom day gàntal nañu ni mënuñu ko waaw doomu aadama nag réer gi mu réer dégg nga ak tooñ gi mu mën a tooñ moom dëgër na fitu ni dana ko jéem a yanu waaw dana ko jéem a yanu moom waaw
te sax montagne yi bi ma leen ko gaaralee ak asamaan si ak suuf si ñoom dañoo joxe ngànt xam rek kóolute goog responsabilité bi ni mu toll seen digganteeg seen borom doomu aadama nag dëgër fit te mën a tooñ te réer di ko jéem a gàddu waaw loola nag yàlla bu ko defee da caa bëgg a feeñal naafiq yu góor ya ak yu jigéen ya ngir mugal leen ca waaw ak ñay bokkaale yàlla ñu góor ña ak ñay bokkaale yàlla ju jigéen ña waaye nag su boobaa tam dana nangu tuubak ña nga xam ni tuubuk ñi nga xam ni ay way gëm yu góor la ñoog yu jigéen ndax yàlla aji jéggale la tey aji yërëmaate waaw loolu la wax ci ñaari aayaat yooyu xam naa ne nañ ko taawile mooy ku jël engagement wu gàddu loolu ku dul Sëriñ Tuuba yaakaaruma nga réussir ko waaw Sëriñ Tuuba nag moom da koo réussir ndax mission bépp moo doon xettali doomu aadama taxawu islam bi dimbali ñépp ba ñépp kóolute gi ñu soxla seen digg ak seen boroom ak mucc ñépp amee ko ci xaadim rasul xam naa loolu la ca xëy na sëriñ bi doon gaaral waaye daal ñaari aayaat yooyu loolu lay firi kes jeexitalu suratul ahzab wallaahu aalam jërëjëf ci laaj bu am solo boobu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sayda Aïchatu Mbàkke soxna Aïcha maa ngi lay ziar bu baax Mbàkke Balla di la bége bu baax a baax a baax di la dalal ci mbooloo mi laaj boobu jëm ci wàllu gént Muhammad ibnu Sayrin firi woon na ko muy gént gi nga gént mel ni ku génn àdduna ba ñu sang la loolu dana tegtal gudd fan waaw loolu dana tegtal ci yow gudd fan xol boobu ñu doon génneeg butit yi dina tegtal yàlla dala may leer doom waaw su boobaa dina am njàqare joo dencoon sa xol mu yàgg lool nga mébét ko njàqare jooju dina tàqalikoo ak yow mooy looluy génn su ko defee yàlla dina la bëggalee doom ci butit yooyu dina ko firi déegi di firi ak gudd fan ci yow wallaahu aalam jërëjëf ci laaj bu am solo boobu Mbàkke Balla. waaleykum salaam wa rahmatullah mbokk moomu sëñ Adama Ngom di laajte ñaari salli wa sallim ya ca mawaahibu naafi lu ñuy firi sëñ bi dafa wax ni salli wa sallim alal mukallim wa dóori yaasim wa sun wi'aa'i mu ni salli na nga dolli tedde nga yow yàlla wa sallim te nga dolli mucc wala salli na nga dolli wóolu wa sallim nga dolli teral waaw salaatu ak salaam rek lay ñaan salli na nga dolli teral wa sallim te nga dolli musal alal mukallim ca ka nga xam ni mooy aji wàqanteeg yàlla borom bi yanant bi moom loolu al mukallim mooy firi ka nga xam ni moo doon wax ak yàlla di wàqante ak boromam di yanant bi alayhi salaatu wasalaam al mukallim waasim waaw te nga musal waasim te nga sàmm te nga aar dóoriya samay kër waaw samay dëkkuwaay samay kër nanga ko aaraale yow yàlla wasun te nga ñoŋal wi'aa yi sama ndab wi'aa yi boobu mooy firi ndab waaye xol la ci jublu rek waaw yow yàlla nag ma ñoŋalal sama xol ba dara lu warul luy tàbbi ci xol du ci mën a tàbbi waaw kon nanga ko aar na nga ma sàmmal sama xol waaw waaye wi'aa mooy firi ndab waaw kon na nga ma ñoŋalal sama ndab muy sama xol waaw loolu la wax ci salli wa sallim bu njëkk bi. sëñ Adama Ngom beneen salli wa sallim bi sëriñ bi wax ni mooy tëj xasida gi salli na nga dolli teral wa sallim te nga dolli musal yàlla lay wax alal mutammim te ka nga xam ni mooy aji matal waaw aji mottali ak nubboowa waaw al mutammim dina firi ki nga xam moom mottali mboolem ku yàlla mës a yónni rek yanant bi ci moom la lépp mate ginnaawam kenn du ñëwaat di ab yanant waaw kon moom mooy ki matalal yàlla lépp li mu doon yónni mission bi ci moom la mate mooy al mutammim wa asim wa kulli asim wa asim te na nga musal na nga sàmm na nga aar kulliya sama lépp bilantihaa yi ci lu àndut ak fu mu yem waaw bu ñu ànd ak geex sama lépp nga sàmmal ma ko waaye bu ko sàmmin woo xam ni danga koy sàmm fukki at wala ñaar téeméeri at daal ni léegi jeex na moom daal bilantihaa yi du amati arrêt dootul am
fu mu taxaw fu mu yem waaw da nga ma sàmmal sama lépp rek daa iman yow yàlla kon yooyu la wax ci salli wa sallim yooyu wallahu aalam jërëjëf ci laaj bu am solo boobu sëñ Adama Ngom ba tey ci laaj bu am solo buñ ci toftal muy njariñu ayatul kursi nga xam ni ayatul kursi boroom xam-xam yi saraan nañ ci ay téere sax te mënuñoo jeexal ay manaafiya ay njariñam ndax bari guñu bari xam nga bi ci njëkk mooy niñ ko tudde rek muy ayatul kursi waaw nga xam ni mooy aayay al kursi ñu ngi wax ni sunu boroom loolu mooy fëtooyam wala siège bi muy toog siège u yàlla bi mooy al kursi waaw loolu rek war naa tegtale kon màgg gu aaya bi màgg waaw muy aaya bu nekk ci suratul baqara waaw war caa tolloo ak ñaar téeméereel ba ak juróom fukk ak juróom moom ayatul kursi nekk ci suratul baqara muy aaya boo xam ni li mu làmboo ci ay turi yàlla bari na lool yoo xam ni yàlla feeñal na ko ci saar wi bokk na ci tur yooyu xam ngeen ni ismu zaati mu ngi ci biir aaya bi muy allahu ismu zaati bu yàlla mu ngi ci biir saar wi mu ngi ci biir aaya boobu di ayatul kursi waaw allahu te allahu rek ci la lépp di dellu waaw ci la lépp di dellu mooy ismu zaati bu yàlla mooy turu jëmmam dëggantaan moom allahu la yi ci des yépp ay sifaat la ay meloom lay indi rek waaw ay qualificatifu yàlla lay indi waaye tur wi dëgg rek mooy allahu waaw tey ni ma la ko mën a misaale mu ngi deme ni nga ni diw jaar ci turam ba noppi léegi nag ya muy liggéey ay fonction nga naan diw professeur la diw avocat la diw nangam la loolu bokkut tur bi nga xam mooy turu boppam waaw yooyu yu ko dal la yoo xam ne muy liggéey la léegi nag ci màgg sunu borom gi moom mi not lépp te dara melul ni moom turam dëgg mooy allahu moo tax ñu wax ismu zaati li ci des yépp nag ay meloom lay tegtale rek moom yàlla sunu borom kon tur wu rëy woowu te màgg dañ koy adat ci 66 muy allahu feeñ na ci ayatul kursi boo xoolee ba tey ci ayatul kursi da nga ci fekk alqayum waaw tur woo xam ni yàlla moo ko jagoo alqayum waaw yàlla ku ne xam na ni dafa mën a taxaw ci boppam te kenn du ko jàppale ci dara waaw ku mu doon tam moo lay dëgëral moo lay taxawal ba nga taxaw waaw te feeñ na ci biir waaw yaa xayu yaa qayum rek ñi xam turu yàlla xam nañ ñu secret bu mag a mag moo ci nekk yaa xayu yaa qayum secret bu mag a mag la waaw ci yu bare sax waaw al aliyu mu ngi ci waaw mbi tegtale kawe gi sunu borom kawe lépp al aliyu yow mi aji kawe ci lépp ba tey da nga koy fekk ci ayatul kursi bu ngeen seetee ba tey al azim nga xam day tegtale màggaayu yàlla sunu borom azza wa jalla da ngeen ko ci fekk waaw ba tey ci ayatul kursi di tegtale wéetaayam di tegtale nguuram waaw di tegtale li mu noté lépp waaw kon ayatul kursi lu rëy la su dee njariñ yi kenn mënu ko jeexal dañ la ciy tënkal tuuti boo ko bindoon fi mu ne juróom-ñaar fukki yoon waaw juróom-ñaar fukki yoon ci limu kun waaw soo ko bindoon juróom-ñaar fukki yoon daal di koy takk ci kër wala nga suul ko fa wala nga def ko ci bërëb ci kër moom ayatul kursi kër googa saytaane du fa yàq dara rab du fa yàq dara ginne du fa yàq dara kooku secret bu wér la waaw kooku moom mu jarrabu saxiix la waaw dañ ko testé ba xam ni wér na waaw ba tey moom ayatul kursi boo ko jàngee ci kër def fa say bagage wala dara fanweeri yoon ak ñett 33 fois mu toll ci li mu jàlla nga génn dem sa yoon kër ga garanti nañ ko kenn mënu faa dugg sàcc sa benn alal boo fonk loolu tam secret ayatul kursi la ba tey boo ko jàngee juróom fukki yoon ci bis am nga kaaraange ci say noon am nga kaaraange ci pexe yi am nga kaaraange ci lépp lu la mën a yàqal waaw man mii nga koy laaj bis bu jot musuma koo fàttaliku fu ma ko absenté te incha allah ñaanuma ko yàlla juróom fukki yi moom bis bu jot ma takkoo ko
bari na sax ci nitu yàlla yi ñoo xam ni ayatul kursi lañ waxoon ni ci lañ far yem dégg naa ci ko maandu mu ni Seydil Xaaji Maalik radiyallahu anhu daana wax ni moom de ayatul kursi yi ak lixlaas qul huwallaahu ahad bokk na ci ñaan yi mu gënoon a fonk ayatul kursi boo ko jàngee guddi ñetti yoon booy tëdd doo am deewu mbetteel ci guddi gi yàlla dina la sàmm ci lépp lu la mën a yàqal ci wàllu rab ak jinneek yu ni demee mën nga koo léemoo tam sax njaboot waaw lu wér la ci ayatul kursi yi ba tey waaw kon daal ci gàttal li ngay laaj moo kooku aayal buy tegtal màggaayu yàlla gi boroom xam-xam yi taawil nañ ko ba wax ni amul aaya bu ko ëpp doole ci alquran waaw ngir xam gu ñu xam li mu làmboo ci ay secret ak ci màggaay wallahu aalam waaw laaj bu am solo boobu ci topp muy laaj ci ay wàllu seex sunu boroom di def li ko neex léeg-léeg mu indi kenn rek léeg-léeg mu indi ñaari nit léeg-léeg ñuy ñett léeg-léeg ñu romb ko sax lépp ci coobare sunu boroom ak ci xerañam ay seex xam ngeen nun dëkk bi nu nekk yàlla moo nu nattoo dañoo gëm aada waaw loolu nag mooy dëgg moom Sénégal aada képp la ñu gëm waaw te duñu bàyyi aada mukk waaw mag ñi daan nañu wax ni aada dina dem sax ba di dominer diine ci dëkk bi ndax fonk gu ñu fonk aada léegi nag comme ay seex ni nu miin fii mooy ñaare dañuy bañ kenn ki mer wala kenn ki nga solal ko yére te nuróole kook seex bi mën na koo xëcc mer te loolu tam tegginewut wax dëgg yàlla ñu bëgg ñuy nuroo lépp bu ñu solalee yére yi xotti leen ñu nuroo bu ñu leen jëndalee dàll ñu nuróole ko bu ñuy dem ñu ànd waaw loolu la ñuy def fii seex dañ koo fonk lool léegi-léegi sax ñu koy yalwaa lu ne daal léegi nag loolu moom aada rek la waaw du diine aada rek la waaw aada rek la léegi nag Sénégal moom aada du fi jóge waaw waaye daal du diine aada rek la waaw aada dong la waaw ka mata sëy daal na sëy ka nga xam ne mu am na ko bëgg mën a sëy na sëy ka wàllam jotagul it jotagul rek ndax yàlla mooy jotal lépp waaye nag bu fekkee tamit loolu aada la te mag ñi daan ko di gis mu rafet it dara nekku ci rek waaw aada daal bu fekkee du yàq dara ci sa diine dara nekku ci waaw jërëjëf mbokk mi ci sa laaj boobu waaw kay mbokk mi ci laaj bu am solo boobu soxna si nga xam ne judduwul ci yoon dafa bokk ci wala du zina judduwul ci yoon léegi am ku ñëw di sellal ba gis soxna si bëgg ko ndax mën na koo takk waaw mën na koo takk mën na ko takk bu wér a wér mën na koo takk jël ko soxna waaw dara nekku ci mën na ko takk waaw dafa am loo xam ni sax nag moom mbirum jàmbur la du mbiram waaw yow daal comme bëgg nga ko yi ngay bëggee boo koy bëgg nañu la sooy bëgg man ngaa bëgg ci diine man ngaa bëgg ci taar man ngaa bëgg ci alal man ngaa bëgg ci jikkoog yooyu yëpp rek waaw ñu ne nag bu fekkee man ngaa bëgg ci alal man ngaa bëgg ci askan wu rafet mu bokk waaye daal bu benn di manqué moom na yëpp manqué moom des diine waaw ku baax la bëggante ngeen doy na la dencal waaw loolu nag beneen affaire la mën naa nag dugalaale laaj bi ci topp dama teewlu ko léegi muy laajub ka nga xam ni mooy wala du zina muy doomi njaaloo nga xam ni tey ci ni mu sosoo ku góor ak ku jigéen ñoo sëy te mayewuñu leen ci islam doom sosu ca doom jooju la ñuy wax wala du zina waaw kooku bu ngeen demee ca téere Serigne Touba bu ñuy wax mu lay nu sudoo sax leeraloon na ko ci ni juróom-ñeent ji nga xam ni laaraaf la ñu jëm du ñu dugg aljana directement du ñu dem tamit safaan ba dañ leen di mayaat seen chance seen wërsëg ñu tànte jiwaat poñ yi leen manqué mel ni dunduk àdduna la ñuy amaat ñooñu la ñuy wax waa laaraaf su ko defee kooku ca la bokk ca juróom-ñeent ña sëriñ bi catégorisé woon boole na ko ca su ko defee kon waaw laaraaf la jëm waaw loolu wax nañ ko ba tàyyi wax naa ko ci ay laaj yu baree bari laaraaf la jëm loolu amul benn werante borom xam-xam yi ràññiku ñëpp nangu nañu loolu laaraaf la jëm ndax yàlla dafa maandu te it bu ñu fàtte ni kooku lu mu am diine suñ ci wax ni lahu diinu saxiix donte dafa am diine ju sell diine ju wér waaw diine joo xam ni mu ngi pratiquer ni mu war a tam du tax mën a dugg aljana ndax bu ñu fàtte cosaan bi li ko sos waaw ndax lu dul ndigalu yàlla ak mooy moo ko sos moom waaw kon lu mu góorgóorlu tamit dañ koy yóbbu laaraaf su ko defee waaye nag am naa jëmmi takk ja moom man ngaa dem takk ko boo bëggante ak moom waaw ndax loolu moom yow doo ca dara bëggante ngeen mën nga koo yor mën nañ la koo may soxna jërëjëf ci laaj yu am solo yooyu. waaw mbokk mi ci topp di laaj xasida gi sëñ bi tënk ci min yawmil isnayni bisub altine nga xam ni ku ne xam bis bi nga xam ni yàlla jagleel na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci yu bari mu gane ci àdduna génn ci àdduna génn ci màkka jëm madina
dugg ci madinatul munawwara rañaan ci ñu yónni ko ci yu baree bari daje ci altine sëñ bi tënk ci nag xasida ci xuruf yooyu mu ni malaktu afdalal bashar maa la yazaalu min bushar wa yumnahu liya nasar wa qaadani bil karami waaw mu ni moomale naa ngën gi mbindéef yonent bi lay wax alayhi salaatu salaam moomale naa ko loo xam ni dootul deñ di tukkee ci mbégte waaw moomale naa ko muy lan tagg yi ma koy tagg rek nga xam lépp mbégte la moomale naa ko yonent bi mu ni nag ndijooru yonent ba nga xam ni lépp barke la tuur na ay barke ci man waaw tuur na maanaam tasaare na barke bu bari mu ñeel ma man Cheikhul Khadim te wommat na ma ci teraanga moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam jëme ma ci njariñ nafu damil muntaqa nafu nabil muntaqa dabbali gayril muttaqa wa qaadani ma abtuqa mu aminan li xarami mu ni njariñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom yonent bi nga xam ni moom la yàlla tànn mu set wicc ci lu warut ñu tànn ko ba génne ko njariñam moom yonent bi day repoussel na ma mu jëm ci keneen ku dul man lépp lu ñuy ragal waaw agola képp ku ñuy ragal mu wommat ma man sëñ Tuubaa defaaleel ma ci biir wommat gi ak ragal yàlla ak wattandiku lépp lu ñu tere may ku ñu wóoral ci lépp lu jëme ci lu xaraam ba duma ci dem mu ni yasuru xayral mursalin maa sihaabil ajmalin wa alihil mukammilin ixdaamuhu bil qalami wala ixdaamuhu bi qalami waa kay bi qalami waa kay mu ni yasuru bégloo na kon waaw bégloo na lu bégloo mu ni ixdaamuhu liggéey gi ma doon liggéeyal yanant bi bégloo na kan xayral mursalin ngën gi ñu yónni ñëpp yanant bi ku ñu mës a yónni yanant bi la gën maa sihaabil ajmalin àndaaleeg àndandoome muy saaba ya nga xam ni dégg nga ñu rafetal seen mbir lañu waaw mu ni nag kon liggéey bi ma doon liggéeyal yanant bi alayhi salaatu wasalaam bégloo na ko moom yanant bi ngën gi ku nu mës a yónni bégloo waale tam mboolem saaba ya doon ànd ak moom dañu rafetal seen jikko yeeg seen lépp ak seeni melo bégloo tam waa kër yanant bi ña nga xam ñoo matal seen diine waaw liggéey bi ma doon liggéeyal yanant bi xalam yi ci sama xalima muy tagg yi ma koy tagg nga def ko liggéey di ko tagg ndax bu leen fàtte ni sëñ Tuubaa léppam da ko jox yanant bi jumlatu maali wa midaadi wal qalam hëddiyatun lil Mustafa baabi niam waaw kon mu ngi noonu dafa jox hëddiya yanant bi lépp luy daawam ak xalimaam ak taggam ak lépp ak alalam lépp la jox yanant bi alayhi salaatu wasalaam lu mu am rek jox na ko yanant bi liggéey boobu ma koy liggéeyal nag ñene ci xalimaam bégloo na yanant bi bégloo waa kër yanant bi bégloo saabaam ya yëpp waaw waajaxani ajrul jamil waaw bi xidmatil maaxil qumul fa xidami lahu tamil mu barra an min alami waaw mu ni nag yoolub yàlla sama borom waaw mi nga xam ni mooy aji rafet ci lépp di aji taaru waaw yool bi nga xam ni mooy fay gi may fay waaw ci liggéey bi ma liggéeyal ki nga xam ni moo far ak giim waaw koo xam ni daa bàyyi ku def dara rek léppam giim yanant bee fay loolu waaw mu ni nag kooku nga xam ni kon mu la doon liggéeyal de yanant bi liggéey bi ma ko liggéeyal yool bi ma ci yàllay fayee ñu ne ko waaw mu ni dëgmal na ma faqidami lahu tamil waaw mu ni tamit sama liggéey bi ma ko liggéeyal de samay liggéey yi ma ko liggéeyal maanaam wuti nañ ko waaw maanaam màng nañu wala jeng nañu wuti yanant bi waaw man liggéey yi ma ko liggéeyal yëpp daal dëgmal na yanant bi mbir ma di ku deñ min alami ci ay mettital waaw man sëñ Tuubaa deñ naa ci lépp wala jéng waaw mën naa firi jéng waaw wala alami sax mettit lay firi waaw walam mooy firi jéng waaw kon may ku deñ ci lépp lu doon mettit rek deñ naa ci liggéey bi ma ko liggéeyal malaktu ahmada sinin kulli wa qaadalil funun wa saana ni anil anin wa jalibaati saqami waaw mu ni moom loo naa ahmadu muy yanant bi ay ati at sama lépp waaw ak samay tagg moom loo naa ko mu wommatal ma fànni xam-xam yi ñuy soxla yépp ñoŋal ma ci lépp loo xam ni dee nga ay mettital la ak ay jafe-jafe ak lépp luy ñoddi dee nga ak songoŋ mooy ak tawat rek wala jàngoro lépp lu koy ñoddi rek yanant bi
maanaam fegal na ma ko ñoŋal ma ci ba du ma wut si waaw maanaam man foofu laa yor de ma xool. waa kay sëriñ Modou Maraxib ñu ngi lay delloo nuyoo di la ziar xam naa sa gént googu moom su doon dama lay jox conseil daal fii nga dëkke moom baax na ma doon yow du ma tuxoo foofu waaw fii nga dëkke ba ma doon yow baax na du ma fa tuxoo di dem feneen waaw sa mbir daal fii daa mel ni fii nga nekk moo gën ci yow walif ngay tuxu di dem ci feneen waaw gént gi loolu la tegtal wallahu aalam. gént googu nga gént nag ñu nekk ci gaal di dem aljana rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nekk ci kanamu gaal gi du gént wan la rek waaw wan nañ la ni la mbindeef yëpp yanant bi la ñuy soxla xettaleem ëllëg yàlla moo ne ko woon wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda kon wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda yàlla xal set na laa jox ëllëg ba nga gërëm kon jullit boo xam ne sa njullit wér na daal ëllëg gaal ga ngay dugg jëm aljana yanant bi mooy ki nga xam ni mooy capitaine bi koy conduire ñëpp moo leen di jëme aljana ña dëggaloon te loolu waxal na ko boppam sax moom yanant bi alayhi salaatu wasalaam nee na caabi aljana ci sama loxo lay tege maay yor liwaahul hamdi su bis boobaa tamit ku jàq maay ñëw taxaw la su bis boobaa maay ubbi bunti aljana yi maay dàq safara ni ko ñii duñ pour yow kon dañ laa wan rek kooku du gént wan gu am solo la macha allah wallahu aalam. waaw kay mbokk mi ci laajam bu am solo boobu muy actualité Barça ak Barzak waaw kay léegi li njëkk liñ lay wax mooy nit ñi ñaare li leen di dal yàllaay tege lépp waaye nag yàlla daf noo wax nu xam ni moonu gàddul sunu dundu gàddul nu sunu wërsëg wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha waaw loolu la yàlla dogal wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni léegi nit ki dafa war a xam li ko yàlla gàddul ak li mu war a gàddul boppam donte yàlla yor lépp sëñ Tuubaa waxoon na ko ci ay jàngale yu bari wërsëg jarul dugg ci loo xam ne danger la daf lay rey dabu ji sa wërsëg jaru ko boo tëddoon dina la wit la nga war a lekk rek ngay lekk nit mënta lekk ci dundam lu dul la yàlla programme ni lii lay lekk loolu jiitu na ko fi sëriñ Bay Jaxate radiyallahu anhu nee na doylul te bul ittewoo wërsëg ba génn ndigal nit wërsëgam du ko raw wërsëg akub digga yem lu ci ñëwam jotagul loo ñoddi du ñëw lu ci ñëwam xasat jot loo dàq du dem sunu boroom mooy wërsëgal moo tudd ar-razaq mooy firi yàlla miy wërsëgalaakoon bi mooy wërsëgal jaamam moo tudd al-wahhab mooy mayaakoon bi lu waay am yàlla la ko may ku xam fi mbir yi jóge xam ki koy joxe mooy kan doo yàkkamti doo jiiroo te sunu boroom noppi na dafa am lu ñuy wax wakkiirlu am lu ñuy wax sabablu mooy lala war nga def ko te bañ a yaafus wakkiirlu mooy la ca des nga ba ko ci loxol yàlla wax dëgg yàlla tukki yoon yi bari na bëgg ngaa tukki bëgg ngaa dem Espagne demal wuti ji ay këyit jaar ci fu normal voie normal jaar ci ñaan bu yàlla tuddee sa reere ji Espagne da nga ca reere ji bu ko tuddul ñu rejeté la doo ca reere ji loolu jarut di dugg ci risque boo xam ni géej nga xam ni amul fenn fooy jafandu muy adduna boo xam ni raglu lu ne ciy dund nga dugg ci ngir lan damay dem par force Barcelone am ni ñëpp déedéet man ngaa dem sax jaar ci géej gi àgg sabab lu bay bëgg a dee doo ca yor dara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni a tawakkulu xaali wal iktisaabu sunnati nee na wakkilu ci yàlla mooy sama mbir waaye nag fàggul sama bopp mooy sama pratique di sama sunna voie bu légal ku ne xam na ko waaye loo xam ne risque la say téeméeri morom di ci dee waaw saa suñu xëyee ni diw dee na suuxee na fee xamatuñu fu ñu teere ñu ngi laaj diw ak diw seeni mbokk kon am na loo xam ku ko def ci xaru rek nga jëm loolu dong la li ngay laaj am na loo xam ku ko def yaa ko tey ci xaru rek nga jëm waaw nit day def lu leer yoon wu la leer ni fii bu ma ci jaaree daal lii gën a leer gën a dalum xel lu ci am nag ñu door a xam ni wax dëgg yàlla kii du xaru ndax fii mu jaaroon lu légal la waaye loo xam ni yow dara lu légal amu ci dara damay tekki tey wala ba dee daal kooku xaru dëgg la gara gënu ko di xaru su ko defee daal
ku ko man nga jaar ci voie légale te bañ a yàkkamti bañ a jiiroo ba sa wërsëg nekkee la nga war a am ngay am waaye daal soobu ci géej liggéey loo xam man nga cee liggéey fii am dara man de wax dëgg yàlla téeméeri junni koo mën a dajale di ko joxe ci ay gaal di dugg ci ndox moo ne boo ci liggéey yoon fii di taqale man naa ba fii ak dee nga wut passe bu légal boo xam am na ñoo xam boon fayee nu yóbbu la sax nga tukki waaye am na loo xam ne nag kenn xamul lu mu doon waaw kon daal liñ la cay dénk mooy waaw loolu nag nit bu gisee la koy rey rek te mu ñëwee koo sóobu te mu jaral ko rek mooy day xaru ci waaw loolu dong la demee day xaru ci waaw nit bu gisee lu koy rey ñu ne ko lii baaxul day rey mu ngi mel ni ku ñëw tëdd ci télé bi daal ni yàllaay rey sama yoon nekk tëdd ci télé bi bu oto jaaree sa kaw da ngaa xaru rek kon dong la mel ndax géej ku ne xam na ko waaw te nag wax dëgg yàlla géej gi fekkiwul kenn gaa yee koy fekki rek waaw kon jërëjëf ci laaj bu am solo boobu. waaw mbokk moom ci laajam bi bu am solo la boo demee sax ci Tazawudu Zixaar bu Sëñ Tuubaa da nga gis lu mel noonu mu indil la ko ci attey ay ñu maandoo maanu borom xam-xam yu mag yëpp waaw nit koo xamante ni daa lànk waaw li ko yàlla digal mu ni du ma ko def waaw jullil mu ni du ma julli Sëñ Tuubaa nee na bu bañee lànk ñu digal ko mu bañ toog sax bañ a julli la waxtu wi ñu wax la waxtu amoo benn ngant ngay bañ di bañ ba génn duróore gi li mënta ñàkk duróore gi nga génn ko kooka nee na nañ ko rey koo xam ni day jàjji ay moroomam waaw su boobaa tamit nañ wut ku yemamaay rek du ñu yebal imaam bu am daraja mu koy jullee ku yemamaay dina ko jullee nag waaye ku yemamaay lay doon rek ku lu ñàkk solo mooy loolu nga wax rek jullee ko ngir jàjje ko ay moroomam waaw bu fa bàyyee alal nu yóbbu ko ca alalam buñ ko sax jéem a doon nañ ko yóbbu ca néegu jullit ñi rek mu dimbalee ko ay néew doole waaye bu kenn doon pour walla rek fowee lu diis noonu ci yàlla waaw loolu Sëñ Tuubaa bind na ko borom xam-xam yëpp bind ko waaw ndax màggaayu ndigalu yàlla goog nga xam da nga koo transgressé mel ni maa ko tey def ko waaw kon mbokk mi loolu mu laaj waaw loolu la ñuy def waaw koo xam ne moom moo ko tey def loolu moom la ñuy wax nag may wax nag muy concerné jullit bi nga xamante ni nii lii la ko yàlla digal mu lànk ni du ma ko def lii laay def li ma neex waaw kon mu ngi noonu waaw loolu daal la sëñ bi jàngale ci téere yi loolu tamit la borom xam-xam yi jàngale ci téere yi waaw wallaahu aalam jërëjëf ci sa laaj boobu. waaw ki nga xam ne de moom bi muy liggéey moom boo xamul d'accord lislaam moom ba nga xamul ki ngay liggéeyal li nga koy liggéeyal dara nekku ci waaw loolu leer na la xamoo fu muy jëlee di la fay d'accord man nga caa liggéey waaye bis boo demee ba xam ne lii mu lay fayee moom dara du ci lu dagan lu lislaam nangu moom ca saasa nga koy bàyyi waa ilaa rek nga dugg ci loo xam ne yow it ànd nga ak moom ca la nga xam ni léewatul yaa ngi def lu xaraam waaw moom daal amul ay sama yoon nekkul ca fa muy jëlee yooyu parce que man damay liggéey mu fay ma déedéet yow daal yaa ngi liggéeyal nit fekk xamagoo fi muy jële pour fay la d'accord ngay liggéey te la ngay liggéey tamit amut lu xaraam garaaw waaye bis boo demee ba xam nag ni fii muy jële xaalis bi kat ci carte xaalis samay faye wala ci naan sàngara wala taxawal ay baar nga cee continuer di dem su boobaa yàgg moom rek yéen a bokk bakkaar boobaa moom daggal gaaw sa fulla ba nga ko xamee ndax nag lu bon day fekk si lu bon di ko yàq rek waaw loolu kon lañu ciy tontu ba nga xamagul daal di liggéey di ko li xam ba nga xamagul lan lay fay fu mu koy fàggoo te la ngay liggéey xaraamul mën ngaa liggéey waaye bis boo demee ba xam ko ni kii fi mu koy jëlee lii la dafa naqari yàlla kii mu ngi ci ngóor jigéen wala mu ngi ci nàngam ci lay jëlee dama fay amatoo droit consommer ko wan ko ginnaaw rek ndax jullit du jël lu xaraam du ko jëfandikoo du ko yóbbu ci njabootam du ko dundee ndax day bàyyi ci moom xaraam mu fonk lu xaraam di ci dundal njabootam di ci màgg loolu lislaam da koo tare kon daal bi mu ko xamul moom mën naa wéy ak moom di ko liggéeyal waaye bis bu demee ba xam ko amatul droit liggéeyal ko waaw ndax fa mu koy jëlee la mu koy fay moo baaxul te lu baaxul kenn du ko jël di ko jéem a defaree lu baax ci biir islam lu baaxul moom bakkoon la rek waaw ndax lu baaxul saa bu raxanteeg lu baax rek da koy tilimal ayibal ko yàq ko kon moom lu baaxul la koy fay rek bàyyi xaraam na waaw jërëjëf ci laaj boobu. soxna Mari maa ngi delloo nuyoo di ziar bu baax waaw lii de tontoon naa ko ci ay laaj man de gisaguma fenn fu sax ni Sëñ Tuubaa ko bind gisaguma fenn fa saxal ni Sëñ Tuubaa bind lii waaw xawma tamit lii lu muy firi man waaw xam naan daal doy arab yu kenn mën a layal moom waaw man nag xawma lu muy firi gisaguma fenn fu saxal ni Sëñ Tuubaa ko bind gëwma tamit ni moo ko bind ba keroog may gis lu ko mën a saxal waaw jërëjëf ci sa laaj boobu yàlla nu yàlla boole may dégg ak topp ñu ngi sant mbokk yi ci laajoon yépp lu ci dëng ci tontu yi ne ngeen xam ni man mi doon tontu maa amul xam-xam te gàtt fasaaxa lool lu ci jub nag nu sant ko Cheikhul Khadim mi nu boole ñun ñëpp yàlla yàlla gën ñoo sàmm te sàmmal nu sunu lépp nu ngi leen di ziyaara di leen baalu xàq di leen baal di jéggulu guddee gi dañoo xaw a sax sonn nekkoon ci ay yitte kon ñu ngi sant ñëpp rek yàlla
defar mbir yépp. jërë ngeen jëf, seen mbokk la woon Abdoulaye Diop Bichri. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.